am jom jigéen ju nangoo liggéey mooy soxna sii di Ndaté Yàlla waaye nag jëkkëram du ko aar jëkkëram sàmba àllaar jëkkër ju bon la am jëkkër ji daf koy toroxal saa su nekk daf koy xas di ko saaga yegg na ci sax moom soxna si Ndaté Yàlla ëmb ba diis gann waaye jëkkër ji di ko dóor bay jóggi biir bi ndeysaan mbokk yi histoire bu yéeme moo nekk nii balaa loolu ñi ngi leen di ñaan bu dee di ngeen a bés bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk dina leen digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ ñoo ngi si ëttub Ndaté Yàlla soxna su am jom muñ mettit ba fekke koom-koom waa ji mi ngi wuyoo si moor yàlla dénk na ko benn soxna soosu mi ngi wuyoo si Ndaté ñu gën koo xam si Ndaté Yàlla ñoom ñaar dongu ñoo nekk ci seen kër di jëkkër ak jabar waaye kilifa kër gi di ki nga xam ni moo di moor la muy liggéey mooy maçon la saa bu xëyi dafay jël ay manœuvre yóbbu leen sànce di liggéey ba wàcc jot mu ñibbi si waat si kër gi waaye ci biir loolu soxnaam si nga xam ni moo di Ndaté soxna la soo xam ni dafa am jom nangoo liggéey Ndaté fajar lay yeewu ginnaaw bi ginaar yi sabee mu bale kër gi ba mu set wecc duy ndaa yi ba mu rembat mu taal ab añam waaye sumbum fóot ci wet gi di liggéey bu metti loolu si kër gi moom soxna si nga xam ni moo di Ndaté nag noonu mu nangoo liggéey ba pare am jom mën a sëy loolu moo tax fu mu génn moom soxna si nga xam ni moo di Ndaté Yàlla ñépp lu ñuy wax mooy soxna si moo am jom soxna si nag mooy jabar dëgg-dëgg ñépp di ñee boroom këram boobu nga xam ni moo di moor ngir soxna su baax su nga xam ni yàlla may na ko waaye ñoom ñi ngi ñee ki nga xam ni moo di Ndaté waaye jëkkëri Ndaté ji nga xam ni moo di moor moom ñeewul soxnaam si nga xamante ni moo di Ndaté ndax moor daal xamul soxna si ko yàlla may ndax soxna su baax la am moor dafay toroxal soxnaam saa su nekk mi ngi tàmbalee si moom mi nga xam ni moo di moor maçon bi muy liggéey ma nga cay am xaalis waaye saa bu dikkee si kër gi soxnaam bu ko laajee dépense moom mi nga xam ni moo di moor dafay bañ ba tëdd sa naaj ba dafay wax soxnaam si nga xam ni moo di Ndaté yow daal liggéey bi ngay liggéey da nga see boole laaj bu baree bari man daal mënatumaa nekk di joxe dépense parce que man sama liggéey doxatul moor li muy wax du dëgg maanaam dafa bañ a joxe dépense moom mi nga xam ni moo di moor waaye ki nga xamante ni moo di Ndaté dafa mën a muñ moo tax saa bu xëyee dafay fecc ab sërëm jël xaalis bi nga xam ni am na ko as néew daal di dem sa marché ba daal di ndugg bu dikkee indi si kër gi togg ba mu baax daal di tibbal jëkkëram di moor su wàccee ki nga xamante ni moo di Ndaté daal di koy may ndox tàngalal ko añam daal di koy indi mu nekk añ bu baax a baax waaye moor bu tiimee añ bi si am xelam li siy nekk mooy waa man sama soxna si daal mooy jàmbaar dëgg-dëgg di ko wax si am xelam moom mi nga xam ne moo di moor naan sama soxna si fan yëpp joxuma ko dépense waaye saa bu ma wàccee mu toggal ma añ boo xamante ni dara du si manqué kii daal jàmbaar dëgg la moom mooy joxe dépense mooy togg waaye moor noonu la continuer joxeetul dépense ndax ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn léegi soxnaam si nga xam ni moo di Ndaté liggéey bu méttee métti lay liggéey si kër gi waaye chaque jour mooy jox boppam dépense mooy togg mooy defar ba mu baax bëgg lool jëkkëram waaye moor saa bu génnee si mbedd mi dëkkandoo yi dañ koy woo di ko digal ni fonkal sa soxna sii nga xamante ni moo di Ndaté Yàlla yow de tund wi yëpp ñëpp maase nañ ni yow yaa fi gën soxna su yaru su am diine su nangoo liggéey nga am fonkal sa soxna si moor fu mu jaar si mbedd mi benn kàddu lay dégg fonkal sa soxna si bu baax a baax ndax soxna su baax la waaye moor loolu du ko def maanaam su ñëwee si kër gi dafay woo soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndaté xanaa da ngay wër di nettali fu ma génn ñu naan ma sa soxna si sa fen yu metti yi nga nekkee la bëgg nga bàyyi ko maanaam li nga nekkee si kër gi yëpp yaa ngi génn di ko wax si biti booy liggéeyal te yàlla tax te bàyyi sa ngistal li bu ko waxee loolu ki nga xamante ni moo di Ndaté daan ni ko wallaahi ngistalu ma li may liggéey de waxuma ko kenn xëy na kay nit ñi ñoo def seenub seetlu rek waaye moor noonu mu nekkee kenn du ko ci dëpp maanaam dafa nekk koo xamante ni da cee boole léegi naqari deret boole si dafay xas soxnaam di ko wax ju ñaaw lu nekk lay wax ki nga xamante ni moo di Ndaté waaye Ndaté dafay muñ rek moor saa bu ñëwee si kër gi bu liggéey bay wàcce dafay jàpp Ndaté di ko xas di ko saaga di ko wax ju ñaaw lu nekk mu wax ko
te Ndate deful dara waaye Mor daal lu nekk lay wax soxna si nga xam ne moo di Ndate. ci biir loolu Ndate dafay muñ rek su xëyee nekkaat na ci liggéeyam bu julli jotee soxna si di Ndate bàyyi lépp li mu doon def dem jàpp ba sell jàkkaarloog boromam daal di julli. Yiisa nag soxna si nga xam ne moo di Ndate dafay wéet am lu ko metti si ab xolom ndax moom mii nga xam ne moo di Ndate jigéen ju am jom la jigéen ju mën a sëy la waaye daal gis na ni jëkkëram tegu ko fenn jëkkëram daf koy toroxal di ko xas di ko wax ju ñaaw lépp lu ko jëkkëram di def loolu moo metti soxna si nga xam ne moo di Ndate waaye Ndate dafay bës ab xolam muñ si néegu sëyam boole lu ko neex ak lu ko naqari moom mi nga xam ne moo di Ndate. waaye li doy waar ci mbir mi mooy Ndate jëkkëram ji nga xamante ni moo di Mor ni mu nekkee ni mu doyee waar waaye da cee boole am ndoxaan maanaam ndoxaan mu metti la ci boole moom mi nga xamante ni moo di Mor dafay bàyyi soxnaam. am na benn xale bu jigéen boo xam ni moom lay génnal xale bu jigéen boobu mi ngi wuyoo ci Sali moo tax Mor dafay bàyyi bu guddi mu sangu ba set daal di génn soxnaam ni ko foo jëm ki nga xam ne moo di Mor daal ni ko fi ma jëm jurul nga koy laaj concerné wu la ki nga xam ne moo di Ndate daal di yëngal ab boppam daal di koy bàyyi Mor noonu la génnee dem ci soxna suusu nga xamante ni moo di Sali nga xam ne ñoom ñaata ni génn fa lay nekk def lu ko neex moom mi nga xamante ni moo di Mor ba xaaju guddi mu fëgg soxnaam soxna si ubbi néeg bi mu daal di tëdd bu yeewoo demande ci ab liggéeyam waaye Mor noonu la continuer ndoxaan mu metti moom mu nekk maanaam léegi day bàyyi bu guddi mu génn bàyyi soxnaam dem ba xaaju guddi mu doog a dikkaat soxnaam xam na ni jëkkëram dafay doxaan waaye mënalu ko dara te bëggu tatas moo tax soxna si Ndate dafay muñal jëkkëram jooju nga xamante ni moo di Mor. Ndate fu mu génn moroomi jigéenam ñi dañ koy wax ni Ndate daal yow yaa ñàkk jom yow daal man mosuñoo gis jigéen ju mel ni yow sa jëkkër ji daf lay toroxal saa su nekk di la wax ju ñaaw di la saaga doxaan gi mu nekkee ci dëkk bi umpul kenn ñëpp xam nañ ko lii lépp nga koy dund ci sa néegu sëy naan da ngay toog di muñ dégg nañ ni sax seen kër yaay joxe dépense lii nan nga ko mën a dundee doo tas yow xoolal bi ngay ñëw fii jigéen ju rafet nekk xale bu ndaw waaye xoolal tey jii yaa ngi jeex tàkk Ndate dara warulu ko lu dul liggéey bu metti sa jëkkër toppatoowu la tasal nga ñibbi say mbokk dem ci sa ñaari waajur buñ ko waxee loolu ki nga xamante ni moo di Ndate daal di leen xamal ni néegu sëy dafay metti tey waaye xëy na suba dina neex sama jëkkër dëgg la li muy def metti na ma lool waaye naa ko muñal lekk xëy na bés dina ñëw mu soppeeku waaye Ndate loolu la yaakaar waaye li mu yaakaar du nekk ndax jëkkëram jooju du mas a soppeeku Mor daal yoonu dëngate la jël te kenn mënu ko cee dëpp saa bu nekk mi ngi toroxal soxnaam si nga xam ni moo di Ndate te tund wi yëpp maase na ni Ndate moo fi gën jigéen ju baax la waaye Ndate noonu lay muñee si néegu sëyam ba jaaree fa wann lor maanaam daal di ëmb waaye bi mu ëmbee tamit yaakaar na ni jëkkëram dina xaw a wàññi naqari deret ak tooñ gu metti gi mu koy tooñ waaye Mor di jëkkëram dafa gën a tàng maanaam ci biir ëmb bi dafay toroxal soxna sii nga xamante ni moo di Ndate dafay wëy di ko saaga di ko xas di ko wax ju ñaaw noonu la wëyee si ab ëmbam moom mi nga xamante ni moo di Ndate ba ëmb bi mujj diis gann waaye teewul ki nga xamante ni moom moo di Mor di jëkkëram dafa continuer di ko def jëf ju ñaaw ba mujj sax yegg di ko dóor maanaam bu njëkk daaw ko dóor mais léegi daf koy dóor di ko dóor yi metti di dóor soxnaam soosu nga xam ni moo di Ndate daf koy dóor ba di ko joggi si biir bi te xamul ni kooku muy joggi moo ëmb doomam yal na yàlla musal ci góor gu bon waaye noonu la continuer moom jëmm ji nga xamante ni moo di Mor di def jëf ju ñaaw soxna si nga xam ni moo di Ndate waaye Ndate tamit saa bu wéetee si kër gi dafay xalaat yii saa mel ne xel mi daan ni ko tee ngaa tas ndax wax dëgg yàlla bëgg say dongu jërul ngay dund coono yi metti lii waaye tamit yii saa beneen xel bi daan ni ko comme que muñ nga ba yegg fii muñal lekk ndax ku muñal lekk waaye Ndate li muy ëmb mi ngi nekk ci néegu sëyam di muñ di julli di ñaan yàlla jeexal coono yu metti yooyu nga xam ni mi ngi koy dund waaye Ndate noonu la continuer yor ab ëmb bu diis gann ëmb bi daal di mat mu daal di am doom waaye nag doom ji bi mu juddee dafa dellu maanaam doom ji dafa judd waaye dafa gaañu bi loolu amee nag ki nga xamante ni moo di Mor gën a am buntu nga xam ni wax rek la doon wër léegi am na lu mu wax commencé wax ki nga xam ni moo di Ndate yow jigéen ju bon nga jigéen ju ay gaaf nga loolu moo tax doom ji daal di dellu waaye Mor xale bu jigéen ba mu doon bëgganteel di ki nga xam ni moo di Sali Mor daf ko waxi takk maanaam dafa xamal ki nga xam ni moo di Sali dama laa bëgg takk ñaareel ndax sama aaw bi nekkul jigéen ju baax ki nga xamante ni moo di Sali daan ni ko man nekkuma jigéen joo xam ne damay wujje maanaam man mënumaa wujjante kenn bés boo fasee sa soxna nag man nga maa takk maanaam bés boo fasee si ngoon gi dong boo ñaansee ma ñëw sëy si
waaye fii ak yaa ngi ak sa soxna soosu man mënoo maa takk. bi waxee loolu Mor daan loolu kay sotti seeg def si la rek ndax sama soxna man damaa pare ci moom bu yàgg damaa bëgg mu ñaan baat mais boobu ba léegi mënta ñaan baat lu nekk def naa ko waaye ki nga xam ne moo di Ndate dafa dëgër bopp du mos a ñaan baat waaye dinaa xafe-xafe ba may ko baat daal di lay takk ki nga xam ne moo di Sali daal di ko waa baax na. bi Mor jugee si loolu la jubal si kër gi ñëw attaqué soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndate di ko saaga di ko wax ju ñaaw di ko toroxal lu nekk mu koy def lépp li mu bëgg mooy soxna si nga xam ne moo di Ndate daal di ñaan baat ba mu fase ko loolu la bëgg waaye Ndate dafa xam li mu xam rek noppi bàyyi ko ki nga xamante ni moo di Mor di saaga di wax ju ñaaw Ndate faaliwu ko ba si yàgg Mor jékki-jékki ni ko Ndate man damaa sonn ci sëy bi léegi may naa la baat demal si say mbokk bi mu ko waxee loolu ki nga xamante ni moo di Ndate daan ni ko lan laa def commencé jooy di jéggalu jëkkëram jooju nga xamante ni moo di Mor daan ni ko déggoo li ma la wax génnal kër gi may naa la baat maa ngi génn waaye bu ma la fekkaat. Ndate bi loolu amee nag am na lu ko metti lool ndax muñ na ba fa muñ yem waaye tamit am na lu ko naqari ci néegu sëyam ngir moom bëggul woon a tas waaye jëkkëram moo ko may baat waaye moom ñaanul. Ndate daal di muñ daal di jël ay bagaasam waaye bi mu demee si ñaari wuy juróom moom mi nga xam ne moo di Ndate ay jooy yu méttee métti la fa yóbbaale xamal leen ni daal sama jëkkër daf maa fase te defuma dara waaye ay waajuram daal di koy xamal ni yow sa sëy bi siiw na ci tund wi ñëpp dégg nañ sa jëkkër ji ni mu la doon toroxalee léegi li ñu bëgg mooy bàyyil sa jooy yi ñun ñooy say waajur dina la toppatoo may na la baat waaye yàlla mën na laa mayaat jëkkër ju ko gën. Ndate daal di toog ginnaaw bi mu tasee toog ci ñaari waajuram waaye ki nga xam ni moo di Mor nam ko waxee noonu la ko defee daal di yónneewaat ay mbokkam si ni mu gën a gaawee daal di takk soxna si nga xam ni moo di Sali ñu daal di koy muur mu ñëw sëy si kër ki nga xamante ni moo di Mor léegi fase na soxnaam su baax sa takkaat na jeneen soxna waaye li doy waar ci soxna soosu nga xam ni Mor daal di na koy takk soxna soosu moo gën a dëng garab bi yoo soxna la soo xam ni dafa jubadi maanaam mënta sëy mënta muñ dara Mor daal di siy dugg ngir mbëggeelam moo tax Mor bi mu ko takkee sëy booba mutul sax une semaine moo tax bi mu ko takkee ñaari fan ñett xuloo bu méttee métti tàmbulee dox ci seen diggante di ki nga xamante ni moo di Sali ak ki nga xamante ni moo di Mor xuloo bépp nag mi ngi démarré si ki nga xamante ni moo di Mor ndax dañoo xëy bés ki nga xamante ni moo di Mor defar ay bagaasam sol tenue maçon jël ay peelam ak i pikkeem daal di wax ki nga xamante ni moo di Sali damay xëy ki nga xamante ni moo di Sali daal di ko booy xëy lii ngay sol ak say peel ak say pikk yow foo jëm ak lan ngay liggéey ki nga xamante ni moo di Mor daal di ko waa yow mosoo xam ne man maçon laa doo bàyyi sa laaj tey luy man damay liggéey maçon laa damay xëy di liggéey nii ndeke Mor li mu doon génne ak soxna soosu nga xam ne moo di Sali yëpp daf ko doon nëbb boppam mësu ko wax ni man maçon laa daf ko doon fen di ko wax leneen waaye daf ko doon nëbb maçon gi mu doon loolu nag bi ko Sali xamee mel ni asamaan si mooy wàcc si kawam ndax Sali xale bu jigéen la boo xam ni dafa rëy bët boole ci réew mënta sëy lépp la boole Sali commencé xas ki nga xam ni moo di Mor daan ni ko yow yaa mën a fen yaa ñàkk jom kon yow mënu ma mën a wax dëgg ni ma maçon laay liggéey mais lu nekk wax nga ma ko nga may nëbb sa bopp ba ma sëy si da ngaa yaakaar ni dinaa toog fii di la sëyal nu mu gën a gaawee damay tas ñibbi si samay mbokk man xalaatuma laa sëyal yow maçon nga ndekk amoo dara da ngay windeelu xoole sa yére yi commencé koo xas di ko wax ju ñaaw Mor nekk fay naxtaan waaye Sali fi mu téel a téye rek Mor noonu liggéey ba wàcc waaye bi mu dikkaatee tamit fekkul jàmm si kër gi ndax Sali da di ko mënumaa sëy ak yow ndax li nga ma fen mënuma koo muñ mënoo moon a wax dëgg yow ndeke maçon nga di ko xas ñu continuer ci ay fan yu néew yoo xamante ni ñoom ñaar si xulu yu méttee métti la nekk ba si yàgg ki nga xam ne moo di Sali daal ni ko damay ñibbi samay mbokk sëy bi mënatuma fee toog Mor commencé naxtaan daal ni ko Sali xanaa dangaa dof yow yaa tax ma fase sama soxna sa nga xam ni jàmbaar la woon yaa tax ñëpp bàyyi ma takk la mëtagul une semaine nga bëgg a tas Sali daal ni ko yow gaynde gu déggal jat ga li ma lay wax dafa mel ni duggul sa nopp yi dama ni nga may ma baat ki nga xam ne moo di Mor daal ni ko mënuma laa may baat léegi Sali daal ni ko mënuma koo may léegi jëlal naa ko sama bopp li noonu la tasee daal di jël ay bagaasam daal di ñibbi si ay mbokkam léegi Mor des tundum ci këram ci biir loolu Ndate soxnaam sa nga xam ne dafa tas sa kër ga mu nekk di kër papaam ak yaayam fan yooyu yëpp dafa doon jooy di jooy ngir am lu ko metti ngir bëggul woon a tas si néegu sëyam waaye Ndate si jooy googu muy jooy dafa jékki-jékki ba si yàgg mu xalaat daan ni man daal maa ngi bëgg a ñàkk fayda wax dëgg yàlla sama jëkkër muñal naa ko sëyal naa ko ba tund wi yëpp xam ni muñal naa ko sëyal naa ko may na ma baat te ñaanu ma ko baat maa ngi ñëw si samay mbokk nag di jooy yu metti loolu te moom dégg naa sax amaat na beneen jabar di dund taw féex fa mu nekk man ma nekk fii di rey sama bopp ak i jooy man xale bu ndaw laa su ma defarwaatee ba rafet mën na am góor ñi daal di may gis daal di may bëgg te mën na amaat jëkkër ju gën jëkkër ji nga xam ni si laa jugee
bi mu waxee loolu moom mi nga xamante ni moom moo di Ndate Yàlla daal di jublu ci mbir mu ni mel léegi saa bu xëyee dafay defaru ba baax jekk ba delluwaat ci li nga xamante ni moo di ak xaleem maanaam ba mel noo xamante ni daal góor gu ko gis man koo xemmem léegi bàyyi na jooy léegi dafay defaru ba rafet ba ku ko gis sax da ngay yaakaar ne kii mësta am jëkkër. waaye si biir loolu tamit soxna si nga xam ne moo di Ndate dafa gis ni papaam ak yaayam liggéey bi ni liggéey metti na si ñoom te moom daal comme que tas na mënatul a xëy di tëdd Ndate daal ni léegi naa dem ca marché ba di jënd di jaayaat la ma fa am mu néew mu bari ma ciy mën a dimbali sama bopp di dimbali tamit sama ñaari waajur. Ndate noonu la demee sa marché ba léegi dafay jënd ay bagages di jaayaat di jënd di jaayaat saa bu xëyee demaan na sa marché ba moom mi nga xamante ni moo di Ndate. waaye Ndate fa muy lal sa marché ba di jaay benn immeuble si bunt bi foofu la Ndate di lal di jaay ay bagages am. immeuble boobu nag boroom xaalis moo ko moom ku ñuy wax Aydara koo xamante ni alal ju bëree bëri la am. ci buntu immeuble am nag ki nga xamante ni moo di Ndate saa bu xëyee foofu lay lal di jaay ba mu naaj mu ñibbi. su xëyaatee dikkaat na ci li nga xam ne moo di marché bi si buntu immeuble ki nga xam ne moo di Aydara borom xaalis boobu lal fa di jaay. waaye Aydara moomu nga xam ne mooy borom xaalis bi moom immeuble bi dafa génn si kër gi rek gis ki nga xamante ni moo di Ndate mu toog ci buntu bi lal fi di fi jaay. waaye ki nga xam ne moo di Aydara di ko xool mu gis Ndate nekk xale bu jigéen bu rafet lool maanaam Aydara daf ko gis si saasi rek daal di koy bëgg dikk waxtaan ak moom daane ko yow xàmmee mu la fii kañ nga fi tàmbulee jaay. ki nga xamante ni moo di Ndate daane ko fan yi rek laa fi tàmbulee jaay. Aydara daal di waxtaan ak moom daane ko ndax mën naa am sa numéro man fii laa dëkk immeuble bii maa ko moom bii ngay jaayee si buntu bi nii immeuble bii la tim man maa ko moom ndax mën naa am sa numéro xamanteeg yow. ki nga xamante ni moo di Ndate daane ko waa baax na daal di koy jox numéro téléphone am moom mi nga xam ne moo di Ndate. waaye Ndate bi mu liggéey ba wàcc ba ñibbi seen kër si ngoon gi rek ki nga xamante ni moom moo di Aydara daal di jël téléphone am daal di woo ki nga xamante ni moo di Ndate. bi ko Aydara woowee téléphone waxtaan ak ki nga xam ne moo di Ndate si biir waxtaan wi mu laaj ko ndax yow am nga borom kër. Ndate daal di koy xamal ni amoon naa borom kër waaye yàlla weddi diggante boobu noonu ins bi nag nekkuma ci li nga xamante ni moo di buum. ki nga xam ne moo di Aydara daal ni ko ndax am nga doom mu ni ko déedéet nii may wax ak yow nii aw ma doom. Aydara daal di waxtaan ak moom ci biir waxtaan bi ba tey mu xamal ko cofeel gi nga xamante ni am na ko daal di koy xamal ni dama laa gis rek daal di lay bëgg. ki nga xam ne moo di Ndate daal ne ko yow benn yoon nga ma gis comme ni nga ko waxee noo ma mën a gisee benn yoon rek daal di may bëgg. ki nga xam ne moo di Aydara daal ni ko man kilifa laa ñëpp a ma xam nekkuma si ay caaxaan su doon bëgguma la aw ma jot gu may jëlee sama téléphone di la woo. waxtaan ak moom ci mbir yu mel noonu ba si yàgg Aydara daal di koy xamal ni man daal bu dee bëgg nga bala moo yàgg dara ma daal di lay takk soxna ndax man dépassé naa yenn yi ci kilifteef laay dox. kon soo bëggee bala moo yàgg dara ma daal di lay fas nga nekk sama soxna ndax man daal bëgg naa la te njorto naa ni jigéen ju baax nga. bi mu waxee loolu ki nga xamante ni moo di Ndate daan ne ko li nga wax lépp dëgg la waaye man li ma jaaxal bi ma génnee ci néegu sëy yàggul dara ma bëgg duggaat ci li nga xam ne moo di néegu sëy loolu dong moo ma xaw a jaaxal. Aydara daan ni ko loolu bu mu la jaaxal dangaa génn ci néegu sëy di duggaat ci néegu sëy incha allahu rabbi bii ngay dugg dina wuuteeg ba nga duggoon dinaa la toppatoo ba ñëpp xam ne toppatoo naa la dama la bëgg te yàlla tax rek. ki nga xam ne moo di Ndate daan ni ko man nag lu ma am sëy moo ma ko gënal. Ndate daan ni ko nag léegi da ngay bàyyi ma waxtaan ak samay ñaari waajur. Ndate noonu la demee daal di si waxtaan ak ñaari waajuram bi mu waxtaanee ak ñoom ñaari waajur daal di koy xamal ni léegi da ngay xafe ba mu ñëw fii ñu daal di koy gis. ki nga xam ne moo di Ndate daan ni baax na. Ndate daal di pare daal di jël téléphone am daal di woo ki nga xam ne moo di Aydara daal ni ko samay waajur nangu nan waaye lu ñu bëgg mooy bala ñoo def ay mayek la sa jëm nga daal di fii ñëw ñu daal di lay gis. Aydara daal ni ko waaw léegi maa ngi fii ñëw. Aydara noonu la taalee ab otoom ki nga xamante ni moo di Ndate daal di koy tegtal yoon bi ba ni mu yëgsee si kër ki nga xam ne moo di Ndate daal di waxtaan ak ñaari waajuru ki nga xam ne moo di Ndate xamal leen ni daal man tànki caaxaan taxumaa jóg bés boo leen nangoo ngoon ngeen may ma ko ñu muur ko mu ñëw sëy si incha allah rabbi dinaa ko yërëm dinaa ko yiir dinaa ko toppatoo. ñaari waajuram nag li nga xamante ni Aydara wax na ko doy na leen sëkk moo tax waajuñu ko dara sa suba ga leen def li nga xam ne moo di may gi ñu daal di muur ki nga xam ne moo di Ndate mu dem sëy si kër borom xaalis borom daraja boobu nga xam ne moo di Aydara. léegi Ndate duggaat na ci beneen néegu sëy waaye Ndate ginnaaw bi mu sëy see ki nga xamante ni moo di Aydara bëgg ko lool di ko toppatoo fonk ko waaye Ndate yàlla tamit bëgg lool jëkkëram jooju nga xam ne moo di Aydara. léegi Ndate nekk ci néegu sëyam di góorgóorlu continuer waat ab liggéeyam ndax soxna la soo xam ne dafa am jom dafa nangoo liggéey waaye Aydara dafa gis ni kii bi mu fi sëy yàggul waaye sonn na lool ci liggéey bi. Aydara daal di woo ki nga xam ne moo di Ndate daal ni ko man bëggatuma ngay liggéey gis naa ne yow liggéey bu metti ngay liggéey bi mën a laa jàpp man daal yow bëggatuma nga def dara. Aydara noonu la demee daal di wut benn mindaan daal di koy teg si kër gi
léegi mindaan bi daanaka liggéeyu kër gi yëpp moo koy liggéey lu mu bëgg suba ak ngoon jëkkëram jooju di Aïdara daal di ko koy defal maanaam di ko jëndal or yu seer yëre yu seer lu mu bëgg suba ak ngoon mu ciy dox mujj na sax ki nga xamante ni moo di Ndaté dafa jaaxle si jëkkëram jooju ngir bëgg gi mu ko bëggameewu ko yemaliwu ko ak dara waaye ki nga xam ne moo di Aïdara nekk jëkkër yi ki nga xamante ni moo di Ndaté moom it dafa am benn terrain bu mu bëggoon a tabax bi mu ko bëggee tabax di wër maçon ba nu boole ko ki nga xam ne moo di Mor mu wéete ki nga xam ne moo di Mor waxtaan ak moom xamal ko terrain bi nga xamante ni moom la bëgg a tabax daal di ko yóbbu sa terrain ba wan ko ñoom ñaar ñu waxtaan ba tënk si kàddu Mor noonu la xëyee suba rek jublu si liggéey bi maanaam ci tabax bi ci terrain boobu nga xam ne Aïdara moo ko moom jublu si liggéey bi fan yooyu yëpp ñu nekk si tabax bi mu nekk tabax bu gaaw a gaaw ba tabax bi commencé jël forme commencé rafet waaye ki nga xamante ni moo di Aïdara ñëw xool ci chantier bi gis ni kat terrain bi gaaw na lool tabax bi gaaw na lool mu kontaan lool si ki nga xam ni moo di Mor Aïdara daal di delluwaat bi mu delluwaatee waxtaan seeg soxnaam suusu nga xamante ni moom moo di Ndaté Aïdara daal di koy xamal ni daa am kër gu ma jënd temps yi kër googu nag maa ngi koy tabax ba kër gi commencé naa jël forme mi ngi tàmbulee rafet dama bëgg tey ji ñu ànd fa ñu dem def fa visite nga xoolaale kër gi ki nga xam ne moo di Ndaté daal ni ko waa baax na Aïdara noonu la jëlee ab otoom bu rafet lool daal siy dugal soxnaam si nga xam ne moo di Ndaté sañseel ko ba mu jekk daal di koy takkal or yu seer loolu mu rafet lool moom soxna si nga xam ne moo di Ndaté jëkkëram jooju di Aïdara daal di koy jël dugal ko ci oto bi daal di koy yóbbu ci chantier bi waaye bi ñu demee ki nga xamante ni moo di Ndaté daal di xool seen ki nga xam ne moo di Mor a ngi sëgg ci bâtiment bi yor ay peelam ak i martoom di daajaka dajji mu nekk lu doy waar Ndaté daal di xool Mor di ko xool ba si yàgg Mor daal di gestu doog a gis ki nga xam ne moo di Ndaté xaw tuuti mu bañ koo xàmmee ndax rafetaay ndax ki nga xam ne moo di Ndaté mi ngi sol yëre yu rafet lool jekk taaru takk ay or maanaam Ndaté ba mu xamoon ak Ndaté bii wuute na lool bi ko Mor gisee di ko xool ki nga xam ne moo di Ndaté tamit di ko xool ci xoolante bi ñuy xoolante ki nga xam ne moo di Ndaté rangooñam tamit daal di wadd waaye Mor tamit daa am lu mu yëg ci ab xolom moom mi nga xam ne moo di Mor ki nga xam ne moo di Aïdara daan ni yéen ñaar ñi bu leen ma jaaxal parce que ni ngeen di xoolante nii dafa mel ni da ngeen a xamante waaye ñoom ñaar ñëpp daal di noppi Aïdara daal di wax ki nga xam ne moo di Ndaté wax ma lan moo xew ki nga xam ne moo di Ndaté daan ni ko kii moo nekkoon sama borom kër kii mooy Mor kii si moom laa jugee amul lu ma dajul si ak këram moom mii moo nekkoon sama jëkkër moo ma fase ma dugg si say loxo waaye Mor tamit foofu tamit xolu yërmande daal di koy dugg mu wax dëgg te yàlla tax kii jigéen gënu ko Ndaté jigéen ju baax la ju am diini la foofu la xew-xew ba jeexee Ndaté daal di àndaat ak jëkkëram jooju nga xam ne moo di Aïdara yoraat seen oto bu rafet lool daal di ñibbi si seen kër ga manqué wul dara comme ni doon ko waxee Ndaté yàlla nekk ci néegu sëy gu neex ndax jëkkëram bëgg na ko wutal na ko mi daan liggéeyatul dara kër gi rafet na lool manqué wul dara waaye nag ca côté ba jëkkëram ja woon daka nga xam ne moo di Mor ginnaaw bi mu ñibbee sa kër ga ak la mu dunde ci sànc ba bi mu gisaatee soxnaam suusu nga xam ne moo di Ndaté ak ci condition yi mu nekk léegi si lay doog a am nag lu ko gën a metti moom jëmm ji nga xam ne moo di Mor léegi Mor dafay wéet si kër gi di xalaat naan waa xoolal Ndaté ni mel léegi Ndaté nga xam ne Aïdara léegi mooy jëkkëram Aïdara nga xam ne tund wi mën na wax ni moo fi ëpp xaalis xoolal Ndaté léegi ni mu mel rafet loolu jekk Ndaté léegi koo ko gis doo ko xàmmee ay waay man maa ñàkk soxna su baax di jooy moom jëmm ji nga xamante ni moo di Mor bu xalaatee fi mu jaar ak soxnaam sa woon te ki nga xam ne moo di Ndaté waaye li la waykat ba naan alalu ko sàggan ku farloo koy mujjee ki nga xamante ni moom moo di Ndaté nekkoon jigéen ju baax nekk jabari ki nga xam ne moo di Mor waaye Mor dafa sàggan Aïdara mi farlu moo ko mujjee mbokki histoire baa ngi noonu nekk histoire boo xam ne jàngat bi bari na lool ñu jël si ñaari jàngat rek jàngat bi si njëkk dafay ñëw si soxna sii nga xam ne moo di Ndaté yàlla mbokk yi ndeke lu baax ku koy def lu mu yàgg-yàgg yàlla dina la ko fay budul fii di ëllëg moom mi nga xam ne moo di Ndaté coono yu metti yam doon daj si néegu sëyam jëkkëram di ko xas di ko dóor mu ëmb ba diis jëkkëram di joggi biir bi lu méttee métti mu koy daj si néegu sëyam waaye di ko muñ loolu mu doon muñ loolu moo tax tey jii mu muñ maanaam la mu doon muñ démb moom la ko yàlla fay moo tax tey jii mu am jëkkër ju baax jëkkër joo xam ne daf ko wutal mindaan liggéeyatul kër gu rafet lool di ko jëndal yére yi cher di ko jëndal ay or lu mu bëgg jëkkëram daal di siy taxawu kon lu metti lam doon muñ démb moom la ko yàlla fay tey kon jigéen ñi sëy leen lu metti lu leen daj ëllëg yàlla dina leen ko fay lu neex ñaareelu jàngat bi daanaka histoire bi sax lii lay wax day ñëw si jëmm ji nga xamante ni moo di Mor daal yàlla daf koo dénk soxna su baax lool waaye xamul soxna si ko yàlla jox
mu koy toroxal di ko saaga di ko xas di ko dóor di ko wax ju ñaaw di doxaan te nëbbatuwul lu nekk mu def ko maanaam loo xalaat si jëf ju ñaaw rek te ni mu dalee Mor mii noonu la dalee góor ñu bëree bëri jamono jii may wax ak yéen góor ñu bëree bëri yàlla def leen di dénk soxna su baax su am diine su nangoo liggéey su mën a muñ su maanu su yaru waaye duñ ko xam maanaam duñ xam njariñu seen soxna yooyu xanaa dañuy bàyyi ba ñàkk ko doog a xam njariñ la yàlla bu la dénkee soxna su baax ngal la fonk ko mbokki histoire baa ngi noonu jàngat bi bëri na lool man ngeen a wax seen xalaat ci commentaire yi nan ngeen jàngatee histoire soxna si nga xam ne moo di Ndate Yàlla ak jëkkëram ji nga xam ne moo di Mor ba si jëkkëram ji nga xam ne moo di Aydara lépp loo leen jàngee ci bile histoire ñoo ngi sàkku ngeen bind ko ci yile commentaire waaye tamit bu leen fàtte abonné ci bile chaîne les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ yàlla nu yàlla may dégg ak topp